jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. damay laajte rek ngeen wax ma est-ce que ay góor am nañ Sénégal est-ce que góor dëgg ñu ngi biir Sénégal loolu lay laajte bu nekkee góor yàlla yi dëgg ñu ngi biir Sénégal dama ne génn leen sur le terrain mbedd mi na fees del ñu dem génne ji Macky Sall fi mu nekk wax ko ne ko li ngay def tegoo ko fenn élection yi nga xamante ne puus na ko du fi am duñ ko ko may dama ne yéen sénégalais yéen ndaw ñu jóg leen ndax Macky Sall du def élection normale du ko def jóg leen lii yëpp Ousmane Sonko wax na leen ko nee na leen yéen da ngeen a war a jóg Macky Sall rapport de force la xam xeex la xam il faut que ngeen jóg xeex comme moom ni mu xeexee woon ci Ablaye Wade di gis ngeen ko ni mu xeexee woon ci Ablaye Wade noonu ngeen di xeexee nag jóg leen bañ leen mbuumu jàmm bi jeex na tey bu jaree dafa bëgg ñu taal dëkk bi nañ ko taal loolu la bëgg Macky Sall daa bëgg taal dëkk bi kon nañ ko taal moom moo bëgg taal dëkk bi moom moo bëgg taal Sénégal kon boog li mu bëgg si nañ ko ci fekk si ndax lii mooy jaay doole Macky Sall jamono ji mu ngi ñuy jaay doole daf ñuy jaay doole du ñu wan ne ñun du ñu dara ci kanamam bañ leen yéen ndaw ñi bu nekkee ay góor dëgg ay góor yàlla dëgg ñu nga biir Sénégal dama ne jóg leen moment bii nag moment jóg la bu ñu poussé élection yi mooy c'est fini dans 5 ans juróomi at encore lañ jëm juróomi at de souffrir juróomi at de naqar ngeen nar a am doo leen lekk doo leen naan di ngeen nekk ci ay tumranke loolu bañ leen ko tey bañ leen ko ëllëg nit nag yaay dimbali sa bopp bul xaar kenn ku la dimbali dama ne dimbali leen seen bopp jóg leen yéen sénégalais yi yéen paa yi yéen maire yi yéen ndaw ñi jóg leen ngeen libérer le Sénégal def leen comme yeneen dëkk yi Maleek ñëpp dañoo génn fii nag moment bi nag moment génn la du moment toog di xaar dama ne génn wax ju bari ji saagay ndey yi xasante yi waxante lu ñaaw li amul sens li am sens mooy yéen ñëpp ngeen génn sur le terrain waaw génn leen moment bi c'est le moment de xeex moment bi c'est le moment de xeex ndax dañuy xeex suñu liberté ñun sénégalais yi il faut que ngeen jóg yéen ngeen xeex seen liberté jóg leen ngeen xeex seen liberté looloy dëgg waaye boo leen naree toog di seetaan Macky Sall mu def nii dama ne du sotti jóg leen il faut que ngeen jóg bu ñu bàyyi Macky Sall am ndam suñu kanam ndax amul droit am ndam suñu kanam may wax mu naan waaw li ma waxoon foofu laa wax ba tey bokkuma ci élection yi bokkuma ci candidature yi pare naa yow pare woo ndax boo pare woon tey jii doo annulé lii di élection 2024 yi yow ñi nga xamante ne dañoo am double nationalité lu sa yoon lan moo ci sa yoon ñoom nee nañ leen carrément du ñu bokk yow léegi lu ci sa yoon lan nga ci mën a duggee ba ne yow carrément ñooñu wax dëgg yàlla ñoo naroon yàq affaire yi moo tax nga aj ko dangaa wax lu la neex dama ne Macky Sall dangaa wax lu la saf dangaa wax rek lu la neex waaye loolu xam nga ni dara amu ci ay kàcc kese la kese ci ñun loolu rek la loolu yëpp sa askan loolu bàyyi sa askan mu torox mu sonn loolu tax nga bëgg a def lii waaye duñ la ko may gis nga jamono ji nag bu fi benn sénégalais dof loo ba Macky Sall loi bi mu tëral nii ngeen teg ko mooy égal dee ngeen yéen ñëpp nag bari ngeen wax mën ngeen a saaga mën ngeen a xasante waaye bu desee dee sur le terrain ñemewu leen ko def xeexu ñaari fan ngeen di def xeexu ñetti fan ngeen di def bañ leen def leen ni fii tubaab yi dañ koy xeex pendant 2 semaines 3 semaines 1 mois ba keroog ñu am lu ñu bëgg jamono ji nag moment xeex la du moment toog yéen ñëpp nag jóg leen nag muy mag ñeeg paa yeeg ñeen ñëpp jóg leen ndax lii Macky Sall bëgg ni mënul nekk c'est pas possible jóg leen sénégalais yi jóg leen kon di ngeen bàyyi Macky Sall mu toog ci palais bi nii di ngeen ko bàyyi tey jii sénégalais yi tey di ngeen tëdd seen biir kër yi ngeen bàyyi Macky Sall mu nelaw
tey di ngeen ko bàyyi tey sénégalais non yéen boo leen bàyyee tey ji Macky Sall tëdd nelaw normal ma xam ne doo leen nit tey Sénégal boo leen bàyyee président Macky Sall mu tëdd normal ma xam ne yéen sénégalais yi dootoo leen tous kon njàmbaar bi ngeen di woote li ngeen di toog si réseaux sociaux toog partout di rajji di téeli kon ay fennu kese lay doon kon ay fennu kese lay doon boo leen bàyyee Macky Sall mu def lu ko neex jamono ji ba tëdd tey ba nelaw ba yandoor ba xëy suba war a dimanche ba war a mën a raay kollam ma xam ne Sénégal jaratul ngeen fay toog di lekk ceeb ñaata yoon ngeen di sonn ñaata yoon ngeen bëgg ñu fay leen retraite ñaata yoon ngeen bëgg ñu fay leen li nga xamante ne mooy seen i liggéey ngeen di def ak ay accident de travail amu leen sax ay salaire mënuñu leen a fay mënu leen a jël en pris en charge tey da ngeen a war a jóg te boo leen jógee dama ne armée dina leen jàppale jóg leen armée du leen faagaagal parce que xam na ne lii injustice la yéen ñi nga xamante ne nag yéen la Macky Sall xañ seen i candidature yéen ak ñi ngeen àndal yéen ñëpp war a jóg ci mbedd mi yéen ñëpp nag ñëpp war a génn ci mbedd mi kenn warul toog di xaar biir këram kenn ku ci nekk jël sa responsabilité jël leen seen responsabilité mënuñu fay nekk ne xëy suba ba jan so di wax rek wax nañoo wax a wax ba sonn pour ubbi seeni xel président Ousmane Sonko ubbi na seen xel yi ba sonn ngeen tëx nekk ay gaynde déggul jet lii combat la xam ngeen combat tant que gagné woo waroo bàyyi xeex la jaayante la tant que jaayantewu leen ko wóor leen na ba dama ne xeex leen seen droit xeex leen seen ak seen yelleef il faut que ngeen xeex seen droit boo leen bàyyee lii wallahi azim di ngeen tumranke te di ngeen sonn boo leen yaakaar di ngeen nekk si jàmm di ngeen nekk salaam di ngeen nax seen bopp sénégalais yi jóg leen moment bi nag moment jóg la ñu ngi leen koy ñaan ne leen jóg leen boo leen di jóg tëj leen seen làmmiñ boo leen di jóg pour def li ngeen di def bu leen ci booleeg wax ci bari ji ngeen di ba boo leen jógee pour bëgg a lijjanti Sénégal dama ne bu benn jeune di communiquer téléphone bu benn jeune di communiquer ki nga xamante ne mooy internet dans le silence noppi leen ngeen dem def li ngeen di def dans le silence lii nag boo leen ko bàyyee mooy c'est fini le Sénégal parce que lii Macky Sall def nii tey jii nekk na li nga xamante ne ñaaw na waaye yéen ñi nga xam ne yéen autorité yi yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci wàllum jongante présidentiel jóg leen ndax boo leen jógee ndaw ñu topp leen boo leen jógee ndaw ñu topp leen boo leen jógul ndaw ñi ñoo war a jóg il faut que ngeen jóg bu kenn toog biir këram dama ne jóg leen waa Europe waa Sénégal mais surtout yéen biir Sénégal yéen a war a njëkk a jóg boo leen jógee Europe jóg ndax tey jii boo leen jógee yéen sénégalais yi wallahi azim Macky Sall day reculer par force day reculer parce que Union européenne dinañ dal ci koom xamoon ne ko li nga def tegoo ko fenn amoo ci benn droit waaye nag déedéet ndax yéen bëgg ngeen a toog seen biir kër yi ragal a génn ragal a xeex parce que lu tax yéen a ngi sóoraale dépense nag boo ko bëggee am nag da nga koy jaayante jóg leen lijjanti Macky Sall bu leen bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex yéen population sénégalais yi dama ne jóg leen Macky Sall dafa ragal Ousmane Sonko ñemewul Bassirou Diomaye Faye looloo waral nag mu aj yëf yi dara taxul de ay naan waaw ñii nga xamante ne amuñu na seen ñaari nationalité lañu yor lan mooy ñaari nationalité yow dàq nga bu Karim Wade léegi femme boobu moom bu amee double nationalité te génn nañ ko ci dama ne jeex na nga war a bàyyi élection yi dem le 25 février dans 3 semaines nga xañ ko sénégalais yi bànneex boobu nga xañ ko sénégalais pour lan léegi nag jamono ji nag sénégalais yi ñoo war a jóg na la déedéet jóg leen te ngeen bàyyi toogaay bi ngeen di toog seen biir kër yi jóg leen baax na chaque jour nga gis jeune bu nekk ci internet bi di wax bay saaga di wax bay xaste
moment bii nag du moment saaga moment bii nag du moment xaste moment bi xam nga moment lan la moment jóg defar le Sénégal moment bii yéen a ko moom waaw tey nag lay xam ndax Sénégal am na ay góor yàlla dëgg tey lay xam ndax am na ay jàmbaar dëgg tey lay xam ndax am na ñu am jom ndax li ñuy woote ci internet bi ndax li ñuy def ay réunion di waxtaan ci internet bi di ko live te ñu dëkk biir Sénégal tey lay xam ndax yéen ay jàmbaar ngeen wala doo leen ay jàmbaar tey lay xam ndax yéen di ngeen bàyyi Macky Sall li mu ne moom dafa aj élection yi nii di ngeen ko bàyyi wala di ngeen ko seetaan man tey laa koy xam tey ak suba gisuma Sénégal yi def dara ah non man nag ma xam ne Sénégal ay yambar ñoo fa nekk waaw jeunes yi boo leen deful dara ma xam ne jeune Sénégal ay yambar lañ boo leen lijjantiwul Macky Sall ma xam ne ay vrai tapet ngeen ay vrai ragal ngeen boo leen yëngalee Sénégal nag yëngal Macky Sall ma xam ne yéen ay vrai jàmbar ngeen ay sëtu Lat-Joor ngeen ay sëtu mag ñu baax ñi ngeen waaye boo leen bàyyee Macky Sall mu continuer lii ma xam ne yéen kon ñemewu leen président Macky Sall te moment bii nag du moment ragal du moment ragal moment bii du moment ragal moment jóg la ndax nag dañ leen di xañ seen bànneex dañ leen di xañ pour seeni doom mën a tedd ëllëg war leen nangu loolu ndax seeni doom dañoo war a tedd ëllëg jóg leen Sénégal ñu bokk ndey ñu bokk baay changer le Sénégal yéen ndaw ñi bëgg a defar Sénégal yéen ndaw ñi nga xamante ne yéen a yaakaaru askanu Sénégal moment bii du moment toog xoole moment bii du moment toog naan ataaya déedéet moment bii kenn du ci naan ataaya nag jeex na ca mbedd ba gerte caaf jeex na ca mbedd ba toog grand place moom jeex na ca mbedd ba jeex na moment bi moment jóg la il faut que ngeen jóg def leen ni Mali def leen ni Burkina def leen ni Niger def leen ni yeneen dëkk yi looloy dëgg waaye boo leen toogee nii ngeen na garaaw yàlla baax na 5 ans li des bariwul du sotti déedéet Macky Sall fas yéenewul dem fas yéenewul bàyyi fas yéenewu ko ana ñaari bannaay ñi nga xamante ne ay jàmbaar lañ ay gaynde lañ tëj nañ leen ci kaso bi tëj seen i mbokk ci kaso bi tëj seen i doom ci kaso bi xañ leen seen i bànneex ak seen i jëkkër moment bii nag moment jóg la moment bii képp kuy sénégalais ku nekk war ngaa mën a jóg te xam ne yow dañ laa jaay doole te jaay doole bi ñu la jaay doole du yoon Macky Sall bëggul dellu ci xelam fàtte na démb tey moo ko intéressé yéen nag tey na leen intéressé ak seen avenir ëllëg tey nag moment bii waru leen bàyyi ki nga xamante ne mooy président Macky Sall muy fanaane ji ca palais ba déedéet war leen ko bàyyi mu fanaane ci palais ba tey ndax tey boo leen jógee armée dina jóg jàppale leen parce que armée dafa xam ne lii injustice la waaye boobu ba tey nag yéen a ngi toog li xamoon ngeen ne li carrément que lii Macky Sall dina ko def ndax boobu ba tey mu ngi koy ruumandaat ci suuf ku wax ñu tëj la ci kaso bi boo waxee dëgg te yàlla yonent bi rek a tax ñu tëj la ci kaso bi injustice boobu dafa jeex ñun ñëpp nag dañ bokk ndey ak baay amul journaliste beeg amul animateur beeg amul jaaykati meew beeg amul jaaykati soow beeg ñëpp a war a jóg tout le monde. gis nga yéen naa fekk yi nga xam ne da ngeen di faral dugg sama commentaire di def lu leen saf yéen taxu leen may wax ndax man mënu leen maa yëngal parce que yéen buggu leen seen avenir buggu leen Sénégal waaye kenn mënul fexe ba Sénégal Macky Sall am fa lu mu bëgg loolu moom mettez ça votre tête yéen ñi di dugg di commentaire yéen di ngeen yéex a dem di liggéey di dem di ñëw bàyyi leen loolu seen xel te li ma leen wax di ngeen ko gis yéen seen bopp di ba ngeen liggéey boo leen ko bëggee di ngeen ko am ci ni ngeen koy amee mooy xoolal ci fulla ak fayda ci jom waaye bu nekkee na ngeen nar a dugg ci commentaire di wax lu leen saf man loolu yëngalu ma de wax leen nag continuer leen di wax leen lu leen saf déranger ma
man ñi may waxat mooy sénégalais yi bëgg changement ci Sénégal man ñoo tax may wax waaye yéen vauriens yi les sales types là les vauriens là les femmes méchantes là man je vous parle pas man aw mag yéen benn affaire man chiffon laa leen def chiffon laa leen def benn genre poubelle yooyu laa jël sànni leen fa seen commentaire yooyu poubelle laa koy def amul lu ma benn important ñi may waxal nag mooy sénégalais yi nga xamante ne bëgg nañ changement Sénégal te ñoom dinañ jël changement Sénégal seen loxo dinañ jël dossier Sénégal en main dinañ ko téye seen loxo man ñoo tax may wax mais pas des vauriens comme vous là non ça passe pas li jëntuwuma leen xaw ma na sax seen ndey ak seen bàyyi ñu ngi dund di jëntuwuma leen mooy ñi may lijjanti mooy ñi nga xamante ni bëgg nañ Sénégal avancé xam nañ avenir u Sénégal ñi nga xamante ne bëgg nañoo dem fu sori ëllëg bëgg révolution am bëgg li nga xamante ne mooy noflaay man ñooñu laay defal vidéo mais du vaurien yi nga xam ne day dugg si commentaire yi di raconter n'importe quoi non parce que pour man vous êtes des sales types pour man vous êtes des vauriens doo leen dara sama kanam pour man vous êtes des merdes loolu moom def leen ko seen cerveau bi